100% people, c'est 100% escroquerie. Mini. La dame a reçu 7 millions au lieu de 10 millions mentionnés par ses confrères. Il m'a parlé d'un virement de 5 000 euros. Je ne l'ai pas encore reçu. Il a sûrement entre le soleil et la terre. Il est sûrement entre le soleil. Il arrivera peut-être dans 400 ans. La somme de 20 millions. Ba ñuy réclamer préjudice pour lu mu leen causer une préjudice de 20 millions de francs. Buñ ko laaj. Donc Mati 3 Pommes ñu may ko ñu génn ko ci kaso bi liberté 6 jox ko liberté provisoire ci la ne way daw dem Belgique taxawaalu fokk ci mbedd yi jom mi ci rasta ya naaw mu wut fa tubaab jàpp ci jëfandu ci wut ca këyit ñi muwul dem Sénégal xool mu dëgër ci kaw mu commencé waa Macky Sall yow dañ koo violé wax dooro di wax ak moom calmement dañ koo violé man maa ko wax dañ koo violé ak ci saar pour mun a dem Sénégal calmement toog na fa ba xotteeku ca kaaw ba mënul dem ni c'est la première fois bu mu sàccee ba daw c'est la première fois mu dugg Sénégal kooku aw ma mu duñu nawle man kenn mënote wu ma moom duñ ko mënote man escroqué wu ma moom dafa escroqué ay millions la sàcc ay ñu mu jël seen xaalis joxu leen visa ñu toog fi mu daw sàcc man ab sàcc escroc falsificateur de signature de faux usage de faux mais lan ngeen bëgg man ma wàcce sama bopp di wax ak ab sàcc ab escroc fenkat escroc mooy fenkat koo xam ni da nga toogoon fii ñu noq la ci kaso yi nga yeewu ci kaso yi di génn ndax escroquerie day béy du pasti duulu béy du pasti dañoo romee bokkuñu donc buñ leen indi duulu géey ne duulu béy bi ne pasti bi kaay xuloog duulu béy bi munul ne Mati 3 Pommes bu doon wax suba ba xotteeku du ma ko tontu parce que du sama nawle dañ ko mënote mu escroqué wu ma ñu noq ko ci kaso bi man musuma dugg ci kaso moom certificat lu mu tëriti pénalam viergeul man dafa vierge dañ ko bokkuñu dama leen di comprendre Gabriel Kane SDF mu ñëw farak kii pour mun a toog Sénégal kii moom dafa escroquer fii sàcc ñu indi ko mu fexe ànd ak Macky Sall pour buñ ko tëjee ci kaso toppee wuñ ko loolu xam nga ñun amuñu justice dañuy traîner des casseroles donc pour raxas ko il faut ñu ñëw xeexal ànd ak c'est casier judiciaire am viergeul Mati 3 Pommes donc bokkuñu man aw ma jot tontu loolu yéen boo leen amee jot dem leen seetaan ay nitu kaa ngeen am na ay nit yoo xam ne ay nitu kaa la nañu wër rek te man chaque jour ma leen ngir yàlla bàyyi leen di ma yónnee yooyu ay nitu kaa ngeen yéen da ngeen am jot da ngeen am temps dafa am nit yoo xam ni amuñu benn njëriñ dañoo am temps toog 99% di suivre ñëpp bu Mati waxee ñu ñëw kii jël yónnee waa moo laa xoolal Mati wax na la lii di xaar tontu amuñu lu ñuy def l'oisiveté c'est la pire des vices nasaraan yi ñoo wax loolu de du man nee na l'oisiveté c'est la pire des vices mu ne nit bu am jot baaxut moytul nit bu am jot dafa am ñoo xam ne ñi ngi Sénégal wala ñi ngi bitim réew wala feneen c'est des Sénégalais dañoo am jot dañuy wër comme weñ ci dayu nag fu tooy ñu tak dañuy wëraatu di wëndaalu rek buñ demee fii for ñëw indi léegi nag man nee naa leen bu leen dem fenn for dara bugg ma ko jox man aw ma jot li may woo ci doomu aadama kenn xamul lu mu day man du ma jël parce que aw ma jot j'ai une autre vie si vous pensez que sama vie se résume sur ay live non je dois payer une maison kër laa yor yéen a ngi dégg kër booy sax dem nañ ñoom dañuy génn ndànk te du ma ko sax yëg ci sama booy yi ni ñu duggee la ñuy génnee booy xoolal nu ñu def sama bunt bi te xool nu ñu sànnee bunt bi rek ca yàlla kër laa yor kër di fay 1600 euros dollars du moins man kilifa laa damay fay 1600 dollars kër di fay électricité ndox fii c'est gratuit di fay internet di fay transport
je sors weer bi nu mu dee di yónnee Sénégal donc man maanaam dama war a liggéey awuma jot bu ngeen am bay wëri mati 3 pommes ak mati 42 pommes wala mati pomme bu nëb chaque mois je dois sortir nu mu dee fii nii benn $3000 bu war a fay sama kër war a fay sama courant war a fay sama électricité war a fay sama transport war a fay sama lekk sama naan presque $4000 millions et quelques waxuma laa lu ma yónnee Sénégal man awma jot yéen bu ngeen yéen comme yéen ay sous couvert am na ñoo xam ne sous couvert lañ seen bàyyi leen di jox lekk ak naan xëyuñu gontuñu wala seen jëkkër ngir yàlla comme da ngeen am jot mun a toog mun nga seetaan mati 42 pommes yu nëpp wala Fouta Tampi bu nga xam ni gis naa leen bërki dem mu leen di ñaan xaalis Fouta Tampi suba ngoon guddeeg bëccëg gis nga ku jël xaalisam tàbbal ko ci Fouta Tampi boo dee dem safara chaque jour Fouta Tampi mi ngi casino di Cap Vert dem leen boo leen demee fekk ko fa loolu leen ko jox mu joué ko Fouta Tampi casino di Cap Vert chaque jour mi ngi fa di loterie barke alxuraan chaque jour bu demee perte xaalisam ci loterie sama yaay dafa feebar sama yaay dafa xalangu ndigg li damm sama tante sax beeke lay doxee beeke bi dafa damm sama nijaay moom dafa accidenté bopp bi toj man maa ngi nii jommi laa def jaaxle wuy sama ndey dolu mi dimbale ay affaire ok duur rek subaak ngoon Fouta Tampi mi ngi casino di Cap Vert subaak ngoon guddeeg bëccëg ak ñoom Mathiam boo fa demee fekk fa Mathiam nii bokk ci affaire yi ma nga fa Mathiam ma nga fay taxawu Fouta Tampi yor naa seen photo ñoom ñëpp loo leen ko jox torox moytu leen ñi ngeen di jox seeni xaalis Fouta Tampi subaak ngoon mi ngi casino di Cap Vert di fa jouer di fa loterie fen rek lay def lu mu ko jox mu dem casino di Cap Vert xool leen ñi ngeen di jox seeni xaalis ñii baaxuñu ci fen la ñuy dund ci fen lañ sax ci fen lañ bu ak foo lañ bu nangu ñoo liggéey ku yor responsabilité bi ma yor di nga liggéey ku yor këru lëmb di fay kër gu day nii nga yor ci ab kër nitu kese di fay courant di fay électricité di yónnee sa kër di leen jox lu ñu lekk ak lu ñu naan sa yaay bu feebar nga faj keneen nga faj kooku da ngay liggéey di sol cher foo pooree génn ñëpp nangu di lekk ba suur di naan ba mandi feesal sa frigo loolu caaxaankat du ko def man politique mayuma xaalis liggéey moo ma may xaalis duma sénégalais yi yoo xam ñoom ñëpp dañoo daw toog foofu di politique pour am lu ñu lekk bokkuñu te bu ma ko soxla woon am ko ñi ngeen di gis ñëpp caaxaankat yu mag lañu yu mag ngeen moytu leen ku Fouta Tampi lekk sa dërëm nga foog ni sarax nga ko boo demee yow mal xiyam yàlla ne la dërëm ba nga ko joxoon da ko fooyee da ko loterie chaque guddi boo demee casino du Cap Vert fekk fa Fouta Tampi fekk fa caga ja fees fa dell fekk fa ñoom Mathiam ña nga joué di dàq seeni wërsëg ci loolu la ñuy dund des fois ñu gagné lu rëy ñu mandeewaat ko fa pertaat lépp lii la ñuy dund xool leen ci ñi ngeen di roy xool leen ci am na ñu ngeen mun a dimbale ngeen dimbali leen Abdou Karim Gueye dañ koo tooñ jël leen seen ñaq ngeen dimbale ñoom Abdou Karim Gueye jël leen seen ñaq ngeen dimbale ñoom Cheikh Omar Diagne jël leen seen ñaq ngeen dimbale doomu aadama yu ko mérité jël leen seen ñaq chaque jeudi que Dieu fait ma jël ci sama ñaq yónnee dimbale ñoom Abdou Karim Gueye chaque jeudi que Dieu fait te woowu ma leen ci dara am na nag ñi ciy jàpp am na ñoo xam ñi ngi ciy jàpp am na ñi ciy jàpp ñaar ñett ñi ngi ciy jàpp maintes fois yónnee naa chaque jeudi Cheikh Omar Diagne chaque jeudi ma jël sama ñaq jox leen loolu mooy xeex te coow di jibbal du tàkk def leen loolu jël leen seen ñaq ngeen def ko ci lu baax jël leen seen ñaq ngeen def ko ci lu baax ur ëllëg yàlla mun leen ko fayee